dama ne Feeling Dakar xam nga ñan ñoo fa nekk Jimbori Feeling Dakar xam nga ñoo fa nekk ñoom sëñ Bada bi ngeen di gis ci TikTok bi ñooñ day nekk Feeling Dakar bi ma xam. Comment un site qui a des journalistes bu tudd Seneweb mën a ñëw avancer jox ñu sax tourner Lamine Diawo alias Modou Lo fekk que c'est des fake news. Comment un site peut nous donner des informations yoo xam ne ñoom dañ ko bind ci seen site ba léegi y a même pas 2 minutes ñu ngi naan Lamine Diawo bi ñu ngi koy acheminer vers Dakar ñu ngi koy andi. C'est des journalistes ñoom laa gën a mën a déglu ba xaw ma aux preuves du contraire la ñuy wax bu ma juumul man duma ñëw déglu Feeling Dakar benn Jimbori toog foofu ak xale yi jigéen ñooñu toog Feeling Dakar nga xam ne ñoom ñëpp ci TikTok bi la ñuy jëlee information may ñëw ma naan way am na non ku mu neex nag gëmal lu la neex ne man ñoom seen information doyuma information bu ma doy mooy bi ma gis ci site internet bii di wax naa leen ko léegi ñoom nee nañu démb ci guddi lañu jàpp waa ji te waa ji bañ ko dégloo avoué na site boobu du fenal gendarmerie waxuma la ak gendarmerie Touba parce que dinañ xam lu leen ci fekk parce que danoo ne gendarmerie Touba brigade bi spéciale jàpp nañ ko ba ñu ngi koy entendre waa ji avoué na moom moo def crime bi nangu na 2 téléphones yi ainsi de suite danoo tudd ay tur site boobu bu dee li ñuy wax ay fen la gendarmerie dina dem ne yan moo tax ngeen di ñuy fenal ne jàpp nañu nit di ko entendre te ñun musuñu jàpp nit xam nañu kon lu leen di siy fekk kon nañu gën a dégluwaat rek nañu gën a xaaraat rek mais d'ici lundi incha allah dinañ ci am lu gën a leer mais man ba fii may waxee yéen nii Lamine Diawo bii ñu joxe turam ba pare joxe date de naissance am nekk 2019 la juddu laa gën a mën a gëm bañ nañ ba dañoo joxe turam joxe surnom comme ni ne Kalidou ñu koy wax Kalifone ne Lamine Diawo ñu koy wax Modou Lo dëkk ginnaaw raay 2019 la juddu joxe sax âge bi que ñu ngi koy acheminer vers Dakar instant bi ñu ngi koy wax loolu laa gën a mën a gëm ñun tremblé wuñu te it gisuma lu si nit di tremblé nag wax dëgg fa yàlla bu si kenn tremblé booy déglu siti déglul rek nga consommé comme ñëpp boo demee di déglu bay tremblé ba di bëgg a tàggoog sa sago nag lu la si fekk nag yaay jël bu si kenn crise donc Arc News ñu ngi lay déglu loo bëggoon dooli balaa coach di ñëwaat. Ok Kali maa ngi lay ziar. Merci pour l'excellent travail que tu es en train de faire. Mais comme li nga wax que ce soit muy Seneweb wala également muy Feeling Dakar bon ma présenté wu Ousmane Fall Jordan laa tudd Belgique laa dëkk donc producteur laa bëri na ay événements yu am Bruxelles yoo xamante ni man maa koy organiser ak sama label mais je suis également directeur et fondateur de site bu tudd Arc News bu nekk fii en Belgique donc comme li ñuy wax information la mais man bala ma mun wax li nga xam ni moom laa xalaat wala li ci am dëgg mooy mu am un communiqué officiel du procureur ou bien un communiqué officiel de la police judiciaire ñu xam ni lii kat police moom moo ko wax mu doon wax boo xamante ni wax bu leer maintenant nag hypothèse yi man bokk naa ci ñi gëm ni xëy na benn nit bi moom rayul ñaari nit yi parce que man mënuma concevoir mais loolu dama koy wax ci kaw rey nu mu diisee ci nit boo xamante ni musuloo rey benn nit nga mën a ñëw tey rey benn nit mais ak crime bi violence bu mu àndal kooku mën a am dal mën a am sang-froid xaaraat encore ba beneen nit pour mu ñëw rey ko mais comme mooy li ñuy wax coup d'essai coup de maître hypothèse boo xamante ni nag dañ koy wax ni nee nañ kii dafa am feebaru xel man loolu gëmuma ko li ma gëm mooy ki nga xam ni dafa rey kenn xam ni bu keneen ki ñëwee di mën na ko signaler mu toog xaar ko ba mu ñëw mu rey ko mu mën a rey nit ba fi nga ko reyee yépp mu am deret nekk fa nga dox ci ak say dàll taq ci ak say yére nga génn bàyyi woo pan benn trace wala benn nit gisu la ah je pense que loolu moom jar naa approfondir maintenant nag tey jii nii
police ba léegi dafa gunu benn communiqué bu officiel mais également procureur génnagul wax léegi nag li nu am ba léegi tey amagunu coupable mais présumé coupable moom la nu am nit ki nag dafa avoué ni man maa rey ci yoon loolu taxul nga rey parce que bu fekkente ni da nga rey di nga joxe preuve yi nga xamante ni moom nga reyee mais preuve yooyu dinañu ko étayer mooy dina am reconstitution des faits dina am aveu mais aveu bu amee dañu koy boole ak reconstitution des faits xool ndax aveu bii mu joxe bi nu defee reconstitution des faits est-ce que aveu yi ànd nañu parce que tey tamit nit ku nekk mën ngaa def jéeya ñëw jox ma ni ma est-ce que mën nga ko ràngu ma ne la mën naa ko ràngu parce que li nga ma fay jaral na ma dem déclarer sama bopp ni man maa ko def mais confiance bi ma am ci police sénégalaise confiance bi ma am ci enquêteurs yi damay wax juste rek que ñu bañ a yàkkamti ñu bañ a def dara conférence de presse dina am képp koo xamante ni am nga ci ay questions yoo xamante ni leeru la je pense que police bi dinañu ko leeral mais je ne pense pas que war nañu mën a jàpp nit benn nit boo xamante ni deful dara ñu jël ko tëj te bu may rejoindre Kali aussi ci article détaillé bi nga xamante ni moom la Seneweb def effectivement Seneweb yaakaar naa ni yabuñu sénégalais yi yabuñu justice sénégalaise ba nga xamante ni ñoom war nañoo mën a am fit ak courage joxe détail yu leer ci nit ki ni moom moo rey ba wax ni ñu ngi koy acheminer te ñoom amuñu ci lu leen wóor donc nag ay site lañu ay organe lañu ay chaîne de télévision lañu ñoom mën nanoo yegg seeni pexe ak seeni source maanaam mooy li ñuy wax source mën nanoo am source ci tribunal mën nanoo am source ci biir police mais man yegguma fa wala yow yeggoo fa wala keneen yeggu fa comme li ñuy wax nag jarul ñuy enflammé wu parce que benn site moo génn bind benn article mais ñi nga xamante ni ñooy takk der yi ñun sénégalais yi ñoo leen di fay ci suñuy impôt la ñuy solo la ñuy dawalee oto la ñuy gàddoo ngànnaay pour protéger nu te yaakaar naa ni crime bi toll na foo xamante ni sérieux bi ci war yëpp ñoom dinañu ko def kon nag pour bañ a monopoliser parole bi maa ngi lay remercier Kali pour le temps d'antenne di remercier ñi nekk yëpp di seetaan également di leen ñaanal jàmm di leen souhaiter une très bonne soirée waaw ku ci am question bu ma bëgg ma répondre ko mën naa ko répondre bu dul loolu nag vraiment Kali merci beaucoup pour le travail te comme li ñuy wax ñu bañ a gaawtu parce que ñu bëri li ñuy wax tudd nañ fi ay nit tooñ nañ leen fi tooñ nañ seeni njaboot donc nanu xaar rek ba police def liggéeyam ba pare conférence de presse dina am communiqué de presse dina am te dinañ génn expliquer parce que cas bi moo toll noonu jërëjëf bu yeggul foofu nag luñ ciy wax rek ñu def ci ndànk daal merci Kali merci beaucoup salut am na solo Saliou bisimilah ñu ngi lay nuyu bisimilah merci Archi jërëjëf Saliou ubbil sa micro ñu ngi lay nuyu naka mu ñu ngi sant wér alhamdulilah maa leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar man daal li ma gis nii li police jàpp daal laa gën a jàpp mais pas ay yeneen wax moom jàpp gëmuma ko parce que man information bi ñu am nii daal moo ma gën a doy ko ab beneen information du génn parce que police nag duñ dem di jàpp koo xam ne day leen kii deful dara ñu koy jàpp sama xalaat bu gàtt te boole ci ndaw si moom Sénégalais yi ñu ci bëri war nañ taxaw baal ko wax parce que jiiñ nañ ko lu ne tam nañ ko dem wax nañ ko lu nekk Sénégalais yu bëri waroon nañoo taxaw dem baalu ji ko wax parce que jël doomu jàmm di ko yàq di wax lu la neex te tey ngi nii tey gàcce am na isa jar na ko ci àdduna mais Kali maa lay féliciter nag xoolal di la encourager vraiment li ngay def rafet na trop maa ngi lay gërëm di la sant nag di la ñaanal gudd fan ak wér ak wér. jërëjëf ci bàyyi Seydina Mohamed. kon leen Pape sama ngi leen nuyu sama copain ñoo leen ñu jërëjëf. d'accord am problème ok. donc Nabou Dash dafa mel ni dafa jàpp. Demba Moulon ubbil sa micro comme yow yaa ngi Pikine yaa ngi ci banlieue bi. Demba Moulon luy xew foofu lu problème bi lu xew ci banlieue bi yaa ñu waroon jox information yi fiable yi yow rek yaa waroon doon rajo kànkang bi nag. waa Kal maa ngi lay siyaar bu baax di la nuyu di la ñaanal jàmm di ko sàkk si yow di nuyu waa panel bi yëpp di nuyu ñuy suivre banlieue bi daal lu dul jàmm ak salaam moo fi am li xew na mooy lan rey nañ Aziz Dabala ak booy bi mu nekkuloon mu nekk loo xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu ñu am lu ñu metti trop am naqar trop tiim nit di ko rey loolu dafa nekk loo xam ne dafa ñaaw dafa salte te Sénégal kenn xaarewu ko foofu loolu day yàq image u Sénégal beneen bi si topp mooy ñenn ñiy wax di ratatati yëpp mel ni ay tame sankal di yureeku xamuñu fekkeewu yéguñu tinuñu munoo nekk Europe ñun ñi nekk Sénégal dëkk si Mali bi xamuñu yéguñu tinuñu yow nga ne yow da ngay xam loolu mënut a nekk c'est impossible nañ waxante dëgg bàyyi ndëppal te di wax dëgg bàyyi seen société fenn yi di sosal doomu jàmbur yi
gis nga dëkk bi dafa am yoon boo wàccee yoon teg la si yoon mu ngi def liggéeyam surtout mbirum yoon ñëpp a war a courager la bara noppi ki rey mu yàgg mu gaaw billahi wallahi taala barki Seexu Tijaan yàlla dina ko wane àdduna yëpp teg seen bët mais lu gars yi di rëpp di profité ku ne di jéem a jaay làmmiñ gu rëy am chance man mii si banlieue bi laa nekk ndax Pikine ak Yëmbal paas bi daanaka fanweer la wala 100 francs kon te man mii yëguma lu xew nii ni ko gars yi déggee laa ko déggee xëy na ñu yeewu ñu ne diw ray nañ ko reyaale nañ ko mu nekkuloon mu nekk image boo xam ne ñu ngi koy ñaawlu metti nañu trop kon yàlla na leen yàlla feeñal bu ñëpp ku si takk ak ku si wax ak lépp suñu borom leeral lépp ndax bakkan dafa foor koo xam ne tey ay waajuram yaakaar ko ñu rey ko nii metti na te foofu kenn xaarewu ko Sénégal te du moom kese de Aziz Dabala siiw na am na daraja bi nit ñi yaa ngi koy bàyyi xel mais am na ñoo xam ne rey nañ leen te mujjul fenn ñu ngi fii yooyu yëpp tamit foog ñuy arrêté rey bi te lii bu jàllee dañoo war a woote marche bu rëy jeunes yëpp génn ñu xeex ko mu dañ fi bu dul loolu tey kenn da ngay dox sa xel du dal da ngay dox sa xel du dal da nga naan man mën naa dox ñu dóor ma bal wala ñu jàmm ma fii wala ñu rey ma fii lu ne te réew mi ñu toll nii dafa jaxasoo te réew bu demee ba toll fi jar nañu seggaat ko raxasaat ko taasee tilim yëpp ñu dindi ko affaire du wax ju bëri ndax suñ mag ñu baax ñi waxoon nañ ko suñ Cheikh réew bu demee ba toll fii nañ ko sangaat léegi waxu mag nag du ay nekk loo xam ne waxu falaa dafa jar a bàyyi xel te dëkk bi lenn moo fi am mooy jalousie yore xolu hypocrite gis nit rek bañ ko te defu la dara booy bi yor fi muunin boo xam ne tey war nañ mën a dal si moom dañoo ayowul si booy bi barde wuñ si booy bi xamuñu ni ñuy def te booy bi am na benn dayo boo xam ne kilifa yi bëgg nañ ko nit ñi baax ñu bëgg nañ ko mu ngi fréquenté ak ñoom luy ñëw si loxoom lay jaar jaaru jalousie la rek ak ñàkk ayoo booy bi mais du muunin nañ jël xaalis bi tege ko fële tey nit bu doon ñëw di dal si yow xaalis barki Seydina mu ngi jël xaalis bi dem sa yoon mais doo fet da xaalis genre jalousie la tëgg combat bi xam nga géem ko seen biir xam nga noo trace noo dara ñun du ñay ngaaga si banlieue bi lañ dëkk booy bi nag fekkee ma si boole bañ trace moo tax ñu éliminer ko loolu kese la bañ trace gi gis na affaire yi wala mu xam ki def loolu ñu éliminer ko loolu kese la kon nag sécurité bii ku leen waxul sant nañ leen gërëm na leen lu leen waaye wax yaa ngi leen tooñ tey ñuy nekk seen ginnaaw planfond yi di leen wax lu ne wala taxaw naan yaay traité ka di wa rey bu gars yi di dem mission wala di dem di guerre yow fan ngay nekk el ànd ak ñoom di guerre yow bu ñuy dem di guerre di dugg mission di rayante ji boobu yaa ngi tëdd ka nelaw mun a nekk Europe yow war a xool lu rafet wala nga bàyyi ba am renseignement yu leer mais nga yore sa lamine bu rëy bi rek fu mu gën a ubbeekoo ngay génn di wax kii soupçonné kii kon ngay dëkk bu demee ba tool fa jaratu naan procureur justice commissaire militaire gendarmerie yooyu te ñoo fi nekk yoroon ñu suñ kaaraange lu dem ba si loxo yi yoon ñëpp dañoo war a courager la bara noppi bàyyi yoon def liggéeyam képp ku si takkee ku si laale incha allah di nga feeñ àdduna yëpp gis ko lu wàññi wax ci bàyyi rayante bi. jërëjëf kontaan naa ko. jaajëf frère jaaraam merci donc Nabou daa mel ni dafa nekk appel ba léegi Nabou Daas donc ba léegi rek lu ñuy waxtaani mooy li jot a xew Sénégal nu ngeen ko xalaatee ñu ngi naan jàpp nañu waa ji fële ca Touba donc seen xalaat lañ ci laajte rek donc ñu déglu Nabou dafa jàpp ba léegi princesse a jaaraama merci Fatou ubbil sa micro ñu déglu la kon. salaamaaleykum waa live bi. waaleykum salaam wa rahmatullah.